ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Presse bu Sénégal mu ngi ci pression las yéene kay mu ko bind di ñu xamal ne jàpp gi ñu jàpp ñaari journalistes yi yóbbee na jamono ji kërug tasukaayu xibaar ci guuta Le Quotidien yéene kay nañu njuumalee génn firi ay bëñam ngir fas yéene matte tàmbali na ko nag ci ñaari mbir mu di Babacar Fall mi ñu jàpp garda wi ko ba no bàyyi ko mu ñibbi paaleen ak Maïmouna Ndour Faye mi fa mujjee fanaan Les Échos yéene kay nañu démb koy journée noire la ñu dund ci liberté ak démocratie buy dellu ginnaaw kii di Babacar Fall démb ci suba gi la ñu ko jàpp ba booru 21h la ñu ko bàyyi mu ñibbi këram Maïmouna Ndour Faye barki biig la ñu ko jàpp waaye ba tey ji ma nga ca loxoy gendarmerie ya nekk fële ca Wakaam enquête yéene kay li ñu naan mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam tax na jamono ji këruk tasukaayu xibaar yi nee nañu combat bi ñoo koy gàddul seen bopp dinañu amal benn sitting tey ji ci buntu 7TV bu ñu ci noppee danañu amal émission yoo xamante ne ñëpp koy bokk ci télé yi Walfadjri yéene kay nañu mercredi noir la ñu dund démb ci presse réew mi l'info yéene kay ne moo di liberté de la presse muy bëgg na sax kenn du Madiambal Diagne moo waral coow li fu mu jaar bàyyi fa trace Madiambal Diagne l'évidence yéene kay nañu malédiction dëgg la maanaam koo xam ne bu doon dënn la fu mu jaar sa tool de Madiambal Diagne bi mu génne réew meek ni mu génne taxoon nañu dàq njiital division investigation criminelle dàqaat itam njiital AIBD Maïmouna Ndour Faye mi ko njëkk a interview ma nga ca kaso ga Babacar Fall ma ca topp moom itam démb ci garde à vue la gont ngontal démb la ci presse bi Sud Quotidien yéene kaay ñu neexul fii ñu jëm nag boo mayuwul kanam la jëm réew mi Quotidien nañu liberté de la presse gi ñu bëgg nasaxal la kenn dul nangu Source A nañu moo taxe waa CDEPS waa CJRS ñoom itam nee nañu dinañu woote ndaje moo xamante ni dañuy toogaat nu ñox ngir jébaane buntu xatal bi nga xam ne jamono ji fi la réew mi nekk Tribune yéene kaay nañu ko waxtaanee waaye démocratie ci boppam moo nekk en danger Babacar Fall mi yënd démb ci loxoy takk der ya mu ngi ci l'Observateur nee na kenn mënu ko xoxotal la mu waxoon ba mu nekk fa rëccuwu ci dara ci liggéeyam la ñu ko fekk jàpp ko nee na itam mu ngi gërëm takk der yi ndax traitement bu am solo la ñu ko traité ñàkk lu ñu ko kersa ñàkk lu ñu ko fayda avocat am di maître Ousmane Thiam génn weddi lépp lu ñu ne woon Babacar Fall dafa crise mbaa muy wane yëfu ñàkk fayda ca biir loxoy takk der li ñu ne woon dafa am crise médicale maître Ousmane Thiam nee na du dëgg ak loo ci mën di dégg point ak nañu entretien bi gaañ yi def jëmee ko ci Madiambal Diagne nar na yóbbu li desandi ci liberté de la presse gi gaañ yi doon dund muy Thierno Bocoum muy Bougane Gueye Dany ba ci Barthélémy Dias ci nekk ñaawlu nga bëccëgu démb bi ba ci wax ne gaañ bu ñu demee ba état bu Sénégal di singali këru presse gi moo di tiitaange am na ñàkk nañu yaakaar te xamuñu fu ñu jëm bu ñu demee bay tere nit ñi wax seen xelaat Barthélémy Dias nee na boobaa pexe jeex na ci jamono jooje avocat wu Madiambal Diagne ñoom li ñuy sàkku moo di yëf yëpp ñu tegaat ko leer na nañ ne yëf yi du dara lu dul politique moo ko tax a jóg ak bëgg a faagaagal benn doomu aadama ki ñu bëgg a faagaagal l'info yéene kay nañu moom ci boppam nee na kenn du ko def nagu sarax maanaam ñëw jébbal boppam gaañ ñu def ko ni ñu bëgg mu doon premier victime politique Madiambal Diagne nee na loolee du ko nangu en tout cas ma nga ca France di defar défense am bés bu rafet lay xaar ngir ñëwaat ci réew mi président national président Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci Soleil national journal bi ñu am na lu muy tëgg démb ci conseil des ministres gi moom président Bassirou Diomaye Faye wane na yoon bi jëmee ci réforme gu jëm ci secteur primaire yi nees la mën a def ba waajal Jeux olympiques yi ñu war a amal ci réew mi te ci foofee itam Soleil national nañu premier ministre Ousmane Sonko moom itam yëkkati na ciy kàddu jàpp gi ñuy jàpp ñeen nañu Ameth Ndoye tay la ciy jël wàllam moom itam ay kàddu la yëkkati teg ko ci deru premier ministre Ousmane Sonko kàddu yu yoon jàpp ne tegginewul moo taxit moom itam ñu ngi koy xaar fële ci cybercriminalité tey jii Libération mu ngi ci mbirum soxna Aminata Tall mi am juróom benn fukki at ñu faat ko fële ci Suisse enquête bay wéyandi li bi neen ca la ñu xamee ne Aïssatou Diawo bi am juróom fukki at te Aminata Tall fatoon ko moo ko faat loole bi waa Suisse xóotalee enquête bi ca la ko nangu moom soxna Aïssatou Diawo wane ne Aminata Tall mi ko fatoon moo ko faat tàggat yaram Tribune Sport nañu Ismaïla Sarr ak Crystal Palace léegi tey ñu rey Liverpool ak défaite yi mu teglante moom Liverpool yokk na ci beneen démb moo di dafa mel ni sax Ismaïla Sarr dafa xam saraxu Liverpool démb ca défaite bi Iso dugal na ci ñaari bi ki dul dugal kenn xamul fu mu jëm ba nekk ci pression las yéene kay nañu moo di Nicolas Jackson jamono ji ci jafe-jafe dëgg la nekk diggam ak Bayern moom Nicolas Jackson bi ñu ko laajee nee na ay pression da ko jég loole dund na ko ca Chelsea te ni ma koy dundee ci Bayern ni moo koy xamal ne jafe-jafe bu nekk mbégte moo ciy topp